xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbir mu doy waar daal nay xew Marème Faye Sall nag ñëw na ci réewum Sénégal Marème Faye Sall moom mi nga xam ne moo nekkoon première dame bu Sénégal 2012 ak 2024 ñëw na ci réewum Sénégal ñu leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. ab xale bu jigéen booy atam toll ci fanweeri at ak juróom-ñaar maanaam 37 ans ñu koy woowee ci turu Sadane Sow moom mi nag daal la ñu rey ci ay conditions yu doy waar jeudi bi nga xam moom la ñu génn ci Amali nekk ab village bu nekk ci commune bu Tessékéré nekk dans le département de Linguère. victime bii nag daal nañ koy rey ci ay coup de machette maanaam daal dañ ko dur jaasi ba mu faatu ñàkk bakkanam moom mii nag daal ginnaaw bi nga xamee ne habitants yi daal nañu yem ci ab néewam ci localité boobee Vox Populi mi ngi xam ne ni kirim bi nag ki ko amal du kenn ku dul G Sow di borom këram ay atam toll ci 50 ans moom mii nag daal dafa piégé rek ki nga xam ne moo di soxnaam ginnaaw ba lu jiitu mu koy rey source bi di xam ne ni daal moom mii dafa simulé rek li nga xam ne moo di ay méttitu biir nga wax ne daal sama biir mooy métti ci guddik àllarba gi jàpp jeudi moom nag daal ginnaaw bi nga xamee nag la matin daal na koy sàkku ci moom ngir mu yóbbu ko rek li nga xam moo di hôpital mu jël ko daal koy def ci ab charrette ngir yóbbu ko ca poste de santé bu nekk ca Amali ginnaaw boo xamee ne mën na 1 kilomètre nag ñu daal dem ci la ko wàccee nag ci boobu la charrette daal di koy jàpp di ko dóor ba mu ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam Vox Populi ba tey daal di xam ne daal ki nga xam ne moo def loolu ginnaaw daf fay téléphone am daal dem laaxatu ci ab village bu tudd Méwul boo xam ne nag soriwul dara yang-yang ba tax na sax gendarmerie bi ginnaaw bi nga xam ne daan nañu ci yëpp enquête ñu daan koy localiser daan koy fekk foofee daan koy teg loxo mu nekk nag en garde à vue ca biir gàtt day yang-yang le quotidien moom moo xam ne lu ni mel Sadane Sow nag moom jamono ji kon yóbbu nañ ko ca Margo bu centre de santé Elisabeth Diouf ba nekk ca Daara Jolof loolu yi nag nekk ab xibaar bu doy waar yaakaar naa fan yii moom xibaar yu mel nii wax nañ ci waxati ci mu nekk ay mbir yoo xam mbir yu doy waar la c'est-à-dire ay nit yoo xam ni dañuy faat seen bakkan ci ay conditions yu doy waar maa ngi ko doon wax barki démb da ngay dégg tey ñu ne la soxnaam moo ko faat wala beau-frère am moo ko faat wala papaam moo ko faat wala sax borom këram moo ko faat c'est-à-dire loolu mooy doon li gën a étrange yooyu lay mbir parce que bu njëkk yi ñu doon dégg ci ay meurtre da doon nekk ay agression wala ñaari nit tase nañ ci mbedd bi xeex nañ kenn ki rey na ko mais c'est-à-dire un homme de 50 ans dara jotu ko mu mën a tendre piège jabaram yóbbu ko ba ci àll mu rey ko nga xam ne kii il était conscient bi muy def li muy def c'est-à-dire il était conscient tout est calculé millimétré nga xam ne c'est-à-dire li mu doon def moom xam na ko bu baax a baax xam na ni lii laa am intention def ko xam na ni lii laa bëgg a def te def naa ko moo tax Sénégal je crois que ni pour ñu am li ñu bëgg a am faaw ñu indiwaat li nga xam ne moo di peine de mort ku faat bakkan ci tayeef ñu faat sa bakkan loolu moom je répète dinaa ko wax di ko waxat képp koo xam ni rey nga nit te yaa ko tey dañoo war a jël yow mi nga xam ne yaa rey nit te tey ko ñu rey la nga génn àdduna fayal laaxu Marème Faye Sall nga xam ne jamono jii ma nga ca Maroc depuis Macky Sall ñàkk nguur gi ba tey moom nag nekkoon na première dame ci Sénégal diggante 2012 ba 2024 moom ñëw na Sénégal de Dakar ci diggante bu gàtt nag la fi def ci semaine bi ñu génn daal ci digg semaine bi moom mii ñëw na Sénégal de Les Échos ñoom ñoo xam ne xibaar bu ni mel gis nañ ko nag mu daal di jébbal am njaalam ci ñaari famille yi nga xam ne dañoo nekkoon ci ay dëj journal moom moo xam ne loolu dem na ca Kastoor ñi wax Kër Silesi bi nga xam dafa décédé woon mu daal di fay jébbal li nga xam ni mooy am njaalam ba tey xam ne moom Marème Faye Sall daan na dem ca kër député takk wàllu bii di Fa Binta Mbàkke nga xam ni dafa ñàkk kenn ci ay waajuram mu daal di fay jébbal am njaalam ginnaaw ba nag vendredi bi ñu génn mu takkaat dëbësam dugaat Maroc dellu ci ay occupation am kon daal l'ex première dame wala l'ancienne première dame du Sénégal Marème Faye Sall duggoon na ci réewum Sénégal def fi benn séjour bu gàtt daw génn ñu xamee ko noonu. commission ad hoc de l'Assemblée nationale bi nga xam ne moom moo war a examiner demande de levée de l'immunité parlementaire bu Farba Ngom daan nañ koy taxawal mu am nag li ñuy wax 11 membres yoo xam ne nañ leen jox dossier bi def nañ ko sax démb lundi le 20 janvier ngir ñu daal di nag mën a saytu boobu lépp dossier ginnaaw ba nag ca fàttali Farba Ngom tey jii ci lundi bi lañ leen ko war a jot boog ngir ñu daal koy mën a saytu Farba Ngom nag moom après war na dem ca l'Assemblée nationale ñu daal di koy diglu ci fàttali moom nag Farba Ngom dafa am ab dossier buy wax ni dafa luubal lu toll ci 125 milliards du ñu moo ko luubal moom kese
waaye daf cee laale ci dossier 125 milliards boo xam ni dañoo wax ni blanchiment des capitaux am na ci corruption am na ci leneen la am na ci waaye lu ñu gën a doy waar sax ku bokkoon ci ñoom di yoo ci turu Ndoye def na ay révélation yu doy waar ci Farba Ngom di ko giñ sax li nga xam ne moo di njaayum dorog di wax ni daal Farba day jaay li nga xam ni moo di dorog te nee na sax Farba moom moo ko wax Farba moo dem bax ba ne ko procureur sàngam daal man maa koy rafetaaye li nga xam ne moo di dorog waaye Ndoye mi lu ñu xaar ci woo ko lu ñu xaar ci woo Ndoye mu indil ñu ay leeral de toute façon ñoomi nen la waaye daal def na ay révélation yu doy waar ci jëmm ji di Farba Ngom waaw mbir moo xam ne nag wax dëgg yàlla dans un pays normal dans un pays sérieux comme le Sénégal nga bàyyi mu sedd Ndoye mi daal war nañ ko woo ni ko Ndoye li nga wax ci Farba mii lan mooy preuve yi ndax Farba moo la ko wax même Farba war nañ ko diglu ci dossier boobee parce que nag mbir moomu dafa doy waar parce que crime la ay nit yu bari ñu ngi ciy ñàkk seen bakkan ñu xëy ni nit ñu ngi koy tudd ci wàllu luubal ak blanchiment des capitaux am ku génn daal ci yokku la ne yokku charge yi wax ni man xamal naa ko lii waaye ndaw Samba bi ñu topp mooy ñoom xaritu Farba Ngom yi les amis de Farba def nañ ab levée de fonds de ñi ngi ci dajale koppar gu méttee métti ngir taxaw ki nga xam ni moo di l'honorable député Farba Ngom ca levée de fonds bi mooy nag dajale gu nañ lu toll ci 19 millions de francs CFA borom doole xamul ndànk de maanaam ket bañ koy defal amagul nañ ci 19 millions de francs CFA ngir mën a taxaw ki nga xam ne moo di Farba Ngom maanaam man koo jëlal ay avocat man koo taxaw bu baax a baax ci dossier bi nga xam ni jamono ji moom moo nekk en cours les avocats de Farba Ngom seen point de presse bi mu def kenn ci avocat bi day nee na Farba bu tombee ñuy tombee dina bari de nee na Farba daal moom bu daanoo moom kese du daanu ñu baree bari ñooy daanu wax jooju nag xamu lu mu ci jublu daa am lu mu xamal Farba daa am ñeneen ñum xam ñoo xam ne dañoo laale ci mbir mi wala lan moo xew maanaam lan moo tax daal yow nga war a défendre nit rek taxaw daal ni au lieu nga ni deful mais nga ni maanaam li nit ñi di sous-entendre mooy def na waaye du moom kese moo def ndax boo nee ñii laal dossier bi dañoo xamul dossier bi ñu laal bu daanoo ñu bari dinañ daanu ça veut tout dire ça veut dire que ni Farba Ngom def na waaye du moom kese moo def ñu bari ñoo def loolu yi nag ñëpp loolu lañ mën a sous-entendre ci boobu lépp dossier bu ko defee ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.